probio naturel mbokk yi seen jaaxle jeex na ndax probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bi maa la ko wax probio naturel daf leen indil probio naturel alde muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk probio naturel simpi bi nag bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mbooleem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am maa la ko wax mbokk yi probio naturel bii ngeen doon xaar muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bii bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci probio naturel alde bi wala bokk probio naturel simpi da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76 ma baamtuwaat ko 78 524 76 76. dañu woon ñu bàyyi ñu toog si may. maa ngi jégalu de ñoo. ça va def. ça va ça va. maa ngi jégalu de man de maa ngi woon ñu nekk ci ay yitte rek ma nekkoon fii léegi. man de kumba xam nga waaw. ma toog ak yow kii ñëw fii toog kii toog wala la. yow mënoo régler sa bopp te nga xam sa bopp. ah jox ma jër de fii sama kër la. ah. oui. war na la ak sa bële bu sàll. fii ici c'est moi. waaw baax na jërëjëf. waaw. waaye may jégalu. ci jataay bi maa ko woote woon man mii. bëggoon rek ñu waxtaan. ngir waxtaan wi tamit sant la ci la jiitu. ndax ginnaaw yàlla lépp yow bi yàlla defee nag ñu bokk fi daje. yàlla boole suñuy xool boole suñuy xel. ma gis ni daal nekkin wi jekkoon na rafetoon na yiwoon na waaye ab pëccëxoo da cee am pëccëxoo bi ci am nag dama cee gën a gis sama bopp ndax dañu seqoon ma ak yow ak ni ñu nekkee woon ma ak yow gis naa ci ay faay gis naa ci it ay nekkin yeneen ci it gis naa ni dugg nañ ci suñu biir jaxase nañ ñu ba am na yeneen ñuy génn yoo xam daal moo tax ma woote jataay bi pour yow nga leeralal ñu suñu nekkin. xam nga avant kii di wax maay wax jëmb yow da ngay wax yow ku fuy nga ndax yab ma moo tax nga fekk may nelaw nga yem ñox bàyyi kaa ñu dem toog nga wax sa yenn yi maag kii yàlla boo ko def nangu li yàlla dogal ku nangu yàlla dogal na soxal lu metti maag moom la yow na kenn néew si moo ma bëgg mu bëgg ko soo yoon néew si yow lan la xam naa de mat nga xarit de yow. mais Kumba loo wax ak ñi tamit ñoo ko nag ñii. oui tey teesante amul xuloo amul werante amul xam nga lu am tey nga xam fan nga féete ma xam fu ma féete moom mu xam fan la féete. mais loolu leer na fu mu féete kay moo ci man la bëgg ma bëgg ko mu jeex jarul wax. na leer. moo ko jërëjëf ci li nga wax. loolu daf may neex. pour mu leer ci seen bopp yéen ñëpp du loolu ngeen bëgg. rek du leneen. moo tax nga woote réunion. fii daal Kumba tey xoolal bul bëgg billaahi bul bàyyi dara loo bëgg a waxal na leer ñoo xam ne man ak yow la na leer. boo dégloo rek mu leer. waaw surtout loolu da ngaa war a déglu. da ngay déglu.
comme man maa yore kàddu bi di wax. boo dégloo rek ma wax leen lu leer nañ du moom ngeen bëgg. Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feer. yàlla dafa def man bi ma lay xam moom xawuma ko loolu daa yàgg di bi may tabax sama kër di ko préparer boobu laa la xam nga nekk sama càmmiñ bu baax nag ma di la xoole bëtu càmmiñ jël sama kër dénk la jël sama lépp dénk la ma ñëw bi nga ko fi indi man fekk ñëwuma nga ñëw ne ma kii sama xarit benn bakkan la loolu nga ma wax ma jàpp ko ngir sa jëmm man xaw ma ko yaa tax ma jàpp ko lu ma def si moom rek yow la te bi ma ko jàppee jigéen laa waaye yéen ñaa ñépp nobuma ci kenn bëgguma ci kenn pour wax ji gàtt ma tënk ko dama leen a jàppe comme samay càmmiñ pour mu leer ci seen bopp man awma jotu nobante ak séyante ak takkante nii ngeen ma gis rek bàyyi leen nii ma ni ñu mu lu dëgg ñoo ko bàyyi nag yow dem ngaa dema dem ba gëm nga ko yow kul boo tëddoon ba gudd ñu yee la ni la Kumba Sekk dalaa bëgg waroo koo gëm bëgguma ci kenn laa ci bëggul yéen ñépp nobuma ci kenn bëgguma ci kenn xam nga la laa leen jàppe ñu ma bokkal ndey ak baay beneen bi ci des mooy àdduna nag moo ngi nii ndax lii rek laa doon leer parce que yaa ma ko présenté ne ma xarit yàlla dafa def nag jamono xarit amatul àndandoo moo am koo ni moom laa wóolu ba ne sama xarit la loo ko wax mu yulli ko loo ko def mu won la ko ndax yow tey su ma la joxoon ay millions nga toj fi su ma la joxoon ay millions moom danga koy posene te moom moo ma la gënal téeméeri junni yoon parce que li ma rendre compte yow rendoo ma ko compte kon yow man damaa rus buñ jooy de jooy mag mete mbaam léegi nii yaa ne woon sa xarit la tante déglu ma dogguma la de lii nga def danga koo yéex a def ndax ñaar ñii ba ma leen di xam ci lu rafet dogg laa leen xamoon ñuy ànd jour ba may njëkk a ñëw fii di jël si xaas bi dama leen a fekk ñoom ñaar ñiy ambiance nekk ci jàmm waaye jékki-jékki changement am ci kër gi ndax lan intérêt laaj ko intérêt musuma ko wax ci moom musuma ko wax ci moom lu ñaaw musuma def ci moom lu ñaaw te maa ko jël waaye nag Youssou Ndour daa mu sa way nii nit dina xëy rek bañ la gis nañ ko fii ca boo ko laajoon du la wax lu ko waral yow en tout cas daal noonu la demee moom kontaan naa nag ci yow waaw. waaye nag bett nga ma nag baa ma xam ni maa bett sama bopp waaye dimbali nga ma ndax li nga ma dimbalee mooy man day damaa dee woon nag maanaam ndax moo doon dund ak yow waaye comme dem naa ba xam lii naa changé doxin toog na ma toogee woon ànde yow na ma ànde woon ak yow waaye nag boo ko defee ma jël waaw li ma doon xalaat boo ko defee ma jël waaye nag li nga mujjee wax defal lool rek nañ ko ànd dañ daan ànd te yàlla tax waaw te yàlla tax jërëjëf loolu la mooy jotaay bi nag ba léegi man maa ngi ci biir waxtaan ak moom ndax xam naa ne xolam fees na d'accord amul problème kër gi moom seen kër la bu ko neexee toog amul benn problème waaw ñu nga gën a góorgóorlu dégg nga su jëkkër bii nag demal nga sëy jigéen taaram sëy la te nga fexe noo jubóog sa ndey dégg nga yi may wax mu nii baax na lu mu defar yaa ko fi laa la naroon tagg léegi waaye banaaw